toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi ngi nuyu mbooloo mu tedd mi fi toog di jiital ci nuyoo bi kilifa gi muy le président Abdoulaye Diouf Sarr di nuyu également collaborateur am yëpp ak collaboratrice am yëpp di particulariser rek di nuyu la grande dame de valeur Soxna Nogoy qui son engagement, sa perspicacité et sa détermination envers celui que j'appelle président. Pourquoi je l'appelle président? Parce que je l'ai dit tout à l'heure chez lui, que ta posture dépasse même le poste de ministre. Tu es plus que présidentiable. Si je le dis, c'est parce que j'ai été frappé par deux de ses citations. Il dit que lui, le président Diouf Sarr, ne reconnaît ni week-end, ni jour de travail quand il s'agit de travailler pour son pays. Il demande à ses militants et responsables qui croient en sa vision d'être généreux à son image, de cultiver la générosité de cœur et d'esprit, mais également de cultiver la sincérité dans l'amitié. Parce que seule l'amitié peut préserver, peut traverser le temps. Donc ça, c'est des propos qui m'ont marqué. C'est des propos qui m'ont marqué dans la mesure où, je dis même un petit oh, je dis quel dommage si la région de Casamance naturelle, si la région de Kolda, d'où je viens, en particulier Vélingara, avait un monsieur comme lui. Mais parfois, vous pouvez avoir un homme clé, un élément indispensable dans le système, mais négliger sa valeur. Mais heureusement, tous ceux et toutes celles qui sont là ont bien compris l'importance et le rôle qu'il joue pour le Sénégal. À travers ses nombreuses missions, ses nombreux postes de responsabilité qu'il a occupés, à travers aujourd'hui le poste qu'on lui a confié, cela démontre encore une fois qu'il fait partie des plus grandes personnalités de cette nation. Et il le mérite. Il mérite d'être soutenu. C'est la raison pour laquelle, quand j'ai quitté hier Vélingara, en cours de route, je lui ai envoyé un message pour lui dire je voudrais vous rencontrer. Il m'a dit il n'y a pas de problème. On se voit, Inch'Allah, samedi. Ce matin, je l'ai appelé vers les coups de 10 heures. Il m'a décroché et il m'a donné rendez-vous chez lui. Nous avons discuté. Il m'a dit je voudrais que nous travaillions ensemble pour élargir le grand mouvement qu'il a mis en place, les Amis de Diouf Sarr. Je lui ai dit, je lui ai un peu parlé de mon passé politique. Je lui ai dit que personnellement, moi, Mame Cheikh Mbengue, j'avais des relations, ou j'ai des relations très intimes envers le président Ousmane Sonko, avec qui j'ai fait l'université pendant 4 ans. Pendant 3 ans, c'est moi qui appelle à la prière, on priait dans la même mosquée à l'UGB. Je l'ai dit, quand j'ai compris qu'il n'ira pas aux élections, je me suis dit, je vais me retourner vers vous. Je vais me retourner vers vous pour vous soutenir. Donc, soutenir le président Abdoulaye Diouf Sarr, c'est soutenir son candidat Amadou Ba. J'ai décidé déjà présent de m'engager à ses côtés. Désormais, je déclare solennellement que monsieur le président Abdoulaye Diouf Sarr est mon leader national. Je vous remercie. Ñu ngi nuyu mbokk yi teew fi yëpp moo xam góor la moo xam jigéen la di fas ne yëkkati kàddu gu nga xamee ne kàddu sant yàlla la kàddu gërëm yàlla la dañu toogoon fii 15 octobre daldi fas lu nga xamee ne moo newoon les Amis de Diouf Sarr mu fekke ko ñu jëloon fii kàddu suñu borom dogal may nu wér ak fekkee ba nu fekkewaat bés bi kon ñu sant ci yàlla gërëm ko bu baax mais gërëm ñi teew fii ñëpp di wax man maay kan bu ma laa dugg ci wax ji
man maay jaraaf Alioune Gueye Djibrine bokk ak kii toog président benn deret ci wéejuram bu jigéen da ngeen ne ko jaraaf la ci xonq bopp di damel ci Kajoor di ndey ji réew tamit ci Yoof bokk ak ñëpp ku baax ku ne bokk nag moom dañu ne nit bu baaxee nañ ne ay mbokk ma ko wax may seede kàddu yu rëy fii Ablaye lekkul bàyyi ay mbokkam néegu ndeyam bi nga xam ne ci la bokk yàlla def na at bu ne lépp lu mu leen daan jox da koy teg sama loxo ma oo leen sama kër jox leen ñu sant ko gërëm ko bépp jigéen bu jóge Yoof sëy sa Wakaam lépp lu muy def da leen ci boole bépp jigéen bu dëkk Yoof sëy sa Ngor lépp lu muy def daf leen ci boole kon defe naa ne bu ñu ne nit baax na ndax ay mbokk ma ko wax ay say mbokk wax nañu ko man miy taxaw di wax conseil coutumier là auprès du gouverneur de Dakar attaché au ministère de l'intérieur di ma fay yàlla ak moom mii lépp lu ñu naqari bu matee 1 minute su ko yegee mu faju réew mu laa Babacar Mbeng yal na yàlla dolli leeram kii moo ko defoon conseil coutumier ci gën a guddi mu daggay tëm yëpp di wax président Macky Sall sa ëllëg sa 20 heures ñu nama ñu conseil coutumier jaraaf Sini Gueye man jaraaf Ngor Babou Samba Ablaye jërëjëf Ablaye man maa yow booy dese kenn sax xamal ne man lay doon am na lu am samedi 25 dama oote Wakaam ku ñeme na nga oote tàllal nañ ñeenti bâche yu 12 mètres 616 56 VIP te ñu ne am fu ñu toog ñëpp la bëgg ñëpp ñoo la bëgg te ba tey jii jigéen ñaa ngay dajale jox nañ la ay parrainage waaye ñu ngay def di continuer di dajale ay parrainage ngir lan ngir sa wëllëre ak sa taxawaay ci président de la république Macky Sall Abdoulaye Wade jaar na fi masuma may million darajay Mohamed Macky Sall moom mu njëkk a may million jabaram Marème Faye de ñu tase Blaise Diagne mitunu Cheikh Ba ma waxa moom ma xëy 9h nit ñëw fëgg sa kër dama jaraaf maa mu ne ma première dame moo la may lii kooku xam na askan wi Malick déedéet Malick kooku xam na askan wi Ablaye président ñun boo ñu diree woon 2h du matin sax ñu topp la lii nga bëgg ci Amadou Ba dinañ ci ànd ak yow ba fu ñu yem aji nogay yow dañ lay sant di la gërëm rek. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.